gis ngeen ci rawdu Serigne Babacar si ci ëttam liggéey yu gaaw a gaaw yu fi am te ki ko amal kenn la di doomu al amin alxaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgou kenn santu ko kenn waxu ko moo xëy rek xam ni njabootu xadara bi la yàlla am na lum ko dénk te am na ñu yàlla dénk lu ko ëpp te defaluñ ko Serigne Babacar moom yàlla jox ko mu xalaat ñëw indi ko ci ëtt bi ñu foog ni fa lay yam mu ni kon nag nañu dindi mur bi defaraat ko ndax dafa bëri mur bi loo xamante ni dafa yàqu woon da nga doon toog rek mu daanu ci foo xamante ni tout le temps ay nit a nga fay dem ay nit a nga fay daje mu am yéene ni danaa ko jël defar ko am ma ko waxee ma ni ko bala ma lay mën a tontu damay dem seet Serigne Mansour bu Serigne Cheikh Tidiane bu Serigne Mansour Serigne Babacar si Abdoul Aziz mu ni ma kon nag baax na maa ngi lay déglu ma dem jox leen ko ñoom ñëpp ñu daal di rafetlu programme bi mu teg du programme defar miir rek waaye ca biir aménagement wu esplanade bi yëpp moom la def dugal ci lum ci war a dugal ci luy delloo sagu Serigne Babacar si te kenn wootewu ko kenn cotisé loowul kenn kan mooy ki ko def El Hadji Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñu pare mu dem ca bitim réew commandé ay carreau marbre ñëw indi ko fii ni incha allah moom la koy taarale ci mur bi ba mur bi yegg ci suuf gi ba suuf bi yegg boole ci ay lampe ak ay tente spécimen biñ ci njëkk a def mooy booba fa ne waaye dana gën a yaatu noona te dana gën a gudd noona